salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu mbokku taalibe yi mbokku jullit yi ñu ngi jiital sant sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba di ñaan sëñ Muntaxa mu gën fa yàgg lool te wér di ko ñaan njaboot sëñ Tuubaa gépp di ko ñaan sëñ Saliou Mbacké yàlla dolli xéwal yi ak leer waa moom day këram la ñu teew nii tey ànd ñun waa Louga ci ndigalal sëñ Papa Codé Lo ci li nga xam ne lii ci jamono sëñ Saliou la ci amoon ndigal muy benn panu rajab di bis bii tey benn panu rajab sëñ Saliou moo waxal sëñ Codé ni ko benn panu rajab jot ci la sëñ Touba sañcoon Touba ma ciy def ay ñaan ba mu ko waxee la koy soog a tàmbali at moomee la ko door at moomee ba tey sëñ Codé at mu ne mu yëbale fi ñu indi fi ay xéewal ngir ñi nga xam ne ñoo fi daje di jàng alxuraan te tàmbalee ci sëñ Saliou ba mu fi nekkee ba ñu ko gisatul loolu lay wéy ba tey tey jii ñu ñëwoon fi nag ba tey ci ndigal sëñ Papa Codé Lo doon indi xéewal yooyu muy ay booli yoo xam ne yii at mu ne dañ koy def te buñ ko defee ba noppet bool yi yaag la ko laxas ak lépp fi lay des ñu ngi ànd ak nag ñii gis nga leen sëñ Mandela Ndiaye mi nga xam ne maa ngi moom ñoo topp sëñ Codé sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne li ñu indi moo ko jiite Modou Fall moom makkaan moo fa ne moo yore makkaan ma ak toolu jeewal yi defe naa Daouda mii moom yoro mii yoro Diallo moom ma ngi ci restauration moo Cheikh Diop mii kon ñii la ñu demee ak ñeneen ñi nag ndax mbooloo la ñu àndal ñu ngee ci biir jumaa ja ak ay soxna kon bis bii bis la bu rëy ndax bu sëñ Saliou ne bis bii ci la sëñ Touba sañcoon Touba ci la te itam dafa fay dajale am mbooloo ñuy jàng alxuraan xasida ci fi nga xam ne fi la sëñ Touba bind woon Matlabul Fawzayni muy mbaar mi kon defe naa ni loolu rëy na rëyaay goo xam ni bis la boo xam ne bisu ñaan la te it ñëpp jàpp nañ ni it benn panu rajab bisu ñaan la benn panu rajab bisu ñaan la diggante timis ak tak gee ñaan goo fi ñaan yàlla defal la ko kon loolu itam bis la bu màgg màgg kon sëñ Daouda ñu ngi sant bu baax ci sa teewaay yow itam ndax dëgg yàlla ñun liggéey bi ñuy liggéey ci sëñ Touba yaatal ko rek wàññiwul dara ngir ñu xam ne sëñ Touba moroom nga xam ne sëñ Touba lépp luy diine ak lépp lu yàlla santaane moom la sëñ Touba di def liggéeyu sëñ Touba bu ne mi ngi dajeeg ngërëmal suñu borom kon noonu la demee kon nag sëñ Saliou mi nga xam ne moo ñu dugal ci lii moo fi indi lii benn pan rajab muy sëñ Touba moo ci sanc Touba mu ci def ak ay ñaan wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli xéewal yaak leer yaak martaba sëñ Saliou nag moom ku ne xam na ni moom moo doon sëñ Touba moo doon lépp kon nag lii rek la Daouda ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm teewal fi sëñ Codé rek ak waa Louga gépp nag ndax li ñu fi indi Louga gépp ay togg ñëpp ay togg waaw indi nañ fi ay bool yoo xam ni waa Louga ñëpp ay togg amul fu des kon nag noonu rek la demee. bu baax ba ñu yàlla boolee ci liggéeyal Serigne Touba bi ndax yombul ay milliards yi nit nekk ci kaw suuf waaye ñi yàlla tànn boo leen ci liggéeyal Serigne Touba war nañu sant bu baax yàlla nag boolewaat ni ñun ñu bokk restauration muy xéewal ndax dabe ndab kon nag dañuy santaat yàlla waaye cant gi nag fi ñu koy njëkk a jooyal mooy sunu jëwriñ ji baax ji muy sëñ Papa Codé Lo mi nga xam ne yàlla dafa def muy njariñ lu ànd toog lor képp ku ma gis mi ngi la yéene lu baax li mu yéene boppam la lay yéene ba tax na lépp waa Louga de ñoom ñoo ko amal àq waaye moom amelu àq kenn ndax laabiir na yaatu na te lépp luy jëriñam a nga ca te lu mu la digal dana ca def lu fukk ca la nga ca def kooku ñun amuñu payam waaye bis bi day bis bu màgg di bis bu tedd di bis boo xam ne bii ki nga xam ne mooy leeru sëñ Tuubaa gi mujj ci jamono moo ko digle woon kooku nag ku ne xam ne boobu bis du bisub caaxaan bis la bis boo xam ne bii loo ci ñaan sunu borom am ko ci kon dañuy ñaan ci kattanu yàlla sëñ Codé mais yàlla na ko yàlla may wér waaye suñ jëw ni yii nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw sëñ Codé monsieur Ibrahima Diaw mii ak Baye Mandela Ndiaye mii ak Cheikh Seck ak Baara Ndiaye dip bi sëñ bi tëddee ba nëga ni ñoo jóg taxaw seen teg seen tànk te tegguwuñ ko benn yoon ñooñu nag dañ ñoo gërëm ndax bu ñu farluwul woon Pastef wuñu woon kon liggéey bi dana sooxe waaye dara sooxe wu ci ñi ngi santaat yàlla bu baax mboolem lu sëñ Codé digle rek taxaw nañ ca di ca soññee guddi ak bëccëg di ñaan nag yàlla ñu am kattan am wér ay mag lañu yàlla neen yàlla may wér ndax ñoom kat suñu njariñal njàmbur lañ ndax tànk ña nga fa ñun duñu tiit ndax ci lu baax dong la ñuy xëcc ci lañ ñu dugal itam ci lañ nekk ñoom kon nag dañ leen di ñaan ñu am wér